أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه وسلم تسليما سدد لساني نويل جناني سفي الأماني وسد براي برك borom Touba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateurs yi safoo Baol Média Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen balu àq di leen bal àq di borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal di ñëw ak ren yéen rek comme ni ñu ko baaxoo daan defee ci émission jànkatu xasida yi comme ni ñu ko baaxoo daan defee rek tey jii ñu ànd ak suñu bokki jànkat yi nga xamante ne nii ñoom la ñu dalal fii ci plateau bi ñu ànd ak Serigne Saliou Tine mu fare nii ci sama càmmoñ waaye ànd ak ñi nga xamante ne mooy Serigne Arona Diouf ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Mor Dione di leen ziyaare bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex ci barkeb xasida yi xanaa ñu bañ a guddal rek dañu leen di bàyyi ak kàddu gi ñu daal di nuyoog mbokki téléspectateurs yi ñu commencé liggéey bi bismillah Serigne Saliou. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yasir lahum bi la si tansara akulu ma yasartum taysara assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi siyaare ñëpp di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha yéen fi lool di siyaare bu baax di ñaanal ñëpp jàmm di fas yéene commencé liggéey bi rek di siyaare bu baax ñu bokkal plateau bi muy sëñ Mamour ak sëñ Arona Seexuna Mbacc ak sëñ Mor Cheikh Diop Mbaye jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Saliou ñu koy jaajëfal ci noyo bu am solo bi ñu bañ a guddal rek dañu ñëw ci ki nga xamante ne mooy Serigne Arona di la jaajëfal bu baax a baax ci nangu bi ngeen ñu nangul jotaay bi di la ziyaare bu baax dañu lay bàyyi ak mbokki téléspectateurs yi nga daal di nuyoo ak ñoom. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wa na'uuzu bika min shaytaani rajiim di ziyaare baax mboolem ñu bokkal plateau bi di ñaan ñu dem ci bismillaahi rahmaani rahiim ak li ci alhamdulillaahi rabbil aalamiin di ziyaare seen mboolem te ñu bokkal plateau bi ak seen mbokk seen mbokk ak mboolem technicien yi ñu leen di ñaan seen borom def ci tawfeex jërëjëf Serigne Arona di ko jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu am solo bi dañuy continuer noonu rek Serigne Mor ñu ngi lay ziare bu baax di la ñaanal jàmm ñu bàyyi la rek ak mbokki téléspectateurs yi ni ñu ko defee ak gars yi rek nga daal di nuyoo ak ñoom bisimilah. sigi nga xam ne moom bokk liggéey bi sëñ Baye Fall Tine sëñ Arona Diouf sëñ Mamour yéen si yàlla baax di si yàlla baax di ko yàlla suñu borom mën a xam ne jàmm barke sëñ jërëjëf ñu di leen jaajëfalaat bu baax comme ni ñu ko waxee woon rek jataay bi dafa nekk jataay boo xamante ne yàggoon nañu ko bëgg di ci sant yàlla bu baax a baax ndax mbokki téléspectateurs yi yàgg nañuy demander lu mel nii waaye ñu di leen jaajëfal ginnaaw ba ngeen ñu ko jàppandalee di leen ci jaajëfal bu baax a baax xam naa dañuy commencer liggéey bi rek comme ni ñu commencer nuyoo bi Serigne Saliou dañu lay bàyyi ak kàddu gi nga daal di ñëw ak mbokki téléspectateurs yi noo ko mën a dugale rek ci xasida yi bismillah. auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillah fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi yàlla nañ ci jëriñu yàlla nañ ci jëriñu barke Serigne Saliou sidqum zaa'ilaahi bil munaajaati wa abadan axnaa anaati saanakillaahi bil munaajaati wa abadan axnaa anaati
jërëjëf Serigne Saliou macha allah ci xasida gu am solo googu mu ubbee jataay bi di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko ci tawféex ak mboolem ñi ñu àndal jataay bi yépp di rafetlu bu baax a baax ni nga xamante ne tamit noonu la ko jàngee macha allah di ko jaajëfal bu baax a baax Serigne Saliou dañuy ñëw rek comme xasida gi lu ñu répété la wala. Serigne Mamour ñu ngi am kontaan bu baax ci laaj bi mu laaj di ko rafetlu bu baax waaw xasida gi nag ñu ngi ko jële ci Mamor Thiam mi nga xam ne mooy sunu idole ci lañu ko jële rek ñu nit daal di ko jàng waaw jërëjëf. jërëjëf Serigne Saliou kon ñoo ko déggandoo mu nekk loo xamante ne mu ngi ko jële ci ki nga xamante ne mooy idolam di Serigne Mamor Thiam ñu di ko nuyu bu baax di ko ziyaare di ko jox wàccu waayam bu baax a baax xam naa dañuy ñëw rek ci ki nga xamante ne mooy Serigne Arona ñu ngi lay ziyaare bu baax di la bàyyi rek ak mbokki téléspectateurs yi nga daal di ñëw ak ñoom ci xasida yi bismillah. bismillahi rahmaani rahiim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
بكونك لي فراقب يا غير مبغض عجيب لا تلاه يا من بكونك فراقب سنت القذائد فيكم ذاكرا لكم بعادكم واجه بالكاس jërëjëf Serigne Arona macha allah di la jaajëfal bu baax ci ni nga xamante ne noonu la ubbee xasida yi mu nekk air boo xamante ne bu am solo la gars yi di ko béggee bu baax ñu di la ci ñaanal yàlla suñu borom defal la tawfeex bu baax a baax macha allah ci barkeeb xasida yi xam naa dañuy continuer rek ànd ak Serigne Mor ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب نجينا وجرت يا رب نجينا من الزيدان هجرة الجيران زلطان وكلنا في الله الخوتي وسالم بيد الزاد وتعرف ستر خطر لي وكل تلميذ يسيب بلاء فبدعاء يسيب بلاء وبرجاء يجيب الأداء فبدعاء يسيب البلاء وبرجاء يجيب الأداء macha allah sëñ Mor ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci ni nga xamante ne ni la ubbee xasida yi comme ni ñu ko waxee woon rek macha allah jataay bi di jataay boo xamante ne dañu ko yàggoon soxla mbokki téléspectateurs yi tamit yàggoon ñu koo laaj du ñu def lu dul di ci am mbégte kontaante bu baax dañuy dellu si ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou di la jaajëfal bu baax a baax balaa ñu lay bàyyi ak mbokki téléspectateurs yi nga ñëwaat ci xasida yi day am yenn laaj rek yu ñu dugal ci diggante bi nga xamante ne saq ngeen ko muy yéen ñi dañu gis benn maanaam ni ngeen di ànde daal dafa yéem ñu bëri lan moo waral loolu. waaw kay sëñ Mamour jërëjëf di rafetlu ci laaj bi nga nu laaj am na solo lool. waaw kay sëñ Mor Cheikh Diom Mbaye ak sëñ Arona moom sunu borom moo nu boole ñu seq loo xam ne nii mën nu ko seddoo muy sëñ Tuubaa ñu am ak ràññee rek di ànd ci xasida yi
ñoom it ñu doon nit ñu baax lool yor sëñ Mor ak sëñ Arona lépp man sunu borom daal nu boole ñu miinante ci xasida yi ñëpp xamenu ci nag maa ngi ñaan nag ñëpp ñaanal nu sunu an bi yàgg koo taxawee waaw loolu daal moom sëñ Tuubaa la neex ñu ngi ciy am kontaante bu baax nag jërëjëf sëñ Mamour. macha allah ñu ci am kontaante bu baax a baax comme ni ma ko waxee yaakaar naa ànd bi dara lalu ko lu dul liggéeyal Serigne Touba te foo leen gisit ci lu mel noonu rek la ñuy yëngu muy Serigne Saliou Tine Serigne Mor ak Serigne Arona foo leen mën di gis du ñu dox ci dara lu dul liggéeyal Serigne bi kon comme ni ma ko waxee rek nañ leen ci ñaanal yàlla suñu borom gën a dëgëral taxawaay yi gën leen a defal.
Touba Daaru Seex ja Daaru Salaam Touba Daaru Touba Daaru Seex ja Daaru Salaam Touba Daaru Salaam macha allah Daaru Salaam Touba Daaru Minam ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Saliou ak gaa yu baax yi nga xamante ne ñoom la àndal ci aw bu am solo bi di profito di ziare bu baax a baax mboolem ba ni nga xamante ne noonu nga yëkkatee ak gaa yi ni ñu la feksee lu ñu liggéey la wala loo xamante ne ni da nga ko for noonu. waaw kay sëñ Mamour daaj wi ñu doon daaj de moom sëñ Mamour Thiam moo ko daaj ba léegi waaye nag ab liggéey lan si def ndax daaj wi jafe jàng la ndax su lay telul dégg doo ko jàng waaye maag sama gars yi nag ñoo toog daanaka sax guddi di ko répété waaw ñu ngi ci maa leen di siyaare bu baax ñoom it di leen sant samay xarit lañu samay rakk baax lañu maa ngi leen di ñaanal saa borom guddal seen fan wéral leen jërëjëf suñu membre jërëjëf. macha allah comme ni mu ko waxee ba léegi mu ngi ko jëlee ci sëñ Mamor Thiam waaye am na liggéey bu am solo boo xamante ne def na ko ci ak ñi nga xamante ne ñoom la àndal boo déggee ma ne liggéey bi rek mooy répétition bi nga xamante ne war na cee am te képp ku dégg ni ñu yëkkatee nga xam ne lii lu ñu liggéey la lu ñu répété la kon jàng yu mel nii wala daaj yu mel nii day aajowoo yow mi nga xamante ne yaa koy yëkkati ak ñi nga àndal ngeen di ci déggoo muy diisoo boo xamante ne bu am solo lay doon boo yëkkatee ñu xam fa ngay daanele ñu fekk si la fa te loolu ku dégglu njàng mi rek xam ne macha allah ànd na ci ñu lay jaajëfal bu baax a baax dañuy ñëw rek ci ki nga xamante ne mooy Serigne Arona comme ni ñu ko jëkke woon rek ci Baye Sall diggante bi nga xamante ne yàlla suñu borom dogal na ko seen diggante naka nga jàngate diggante boobu. waaw sëñ Mamour maa ngi lay saarewaat baax waaw diggante bi di wax dëgg daa doon diggante boo xamante ni yàlla suñu borom mën naa ne xëy na moo ko taxawal ci suñu diggante ndax ay at la ñuy ànd te bari na ay béréb yu bari roye nañ fa te dara waral ko lu ànd bi ndax ay nit buñ bokkee mbir moom loo xamante ni mën na ko solo moom dañ ciy ànd rek moo tax ay ànd bi moom wax dëgg àndam xasaayit la te nangam xasaayit képp moo tax ànd bi am du dara lu nangam xasaayit waaw ànd bi daal man loolu jàpp naa loolu moo ko taxal waaw. macha allah comme ni mu ko waxee rek mu nekk ànd boo xamante ne nii dara waralu ko lu dul xasida yi ak Serigne Touba te comme ni mu ko waxee rek bëri na foo xamante ne nii dem nañu fa te dara waralu ko lu dul ànd bi ak xasida yi ñu di leen ci jaajëfal bu baax di ñaan yàlla suñu borom gën leen a defal tawféex gën a dëgëral diggante bi dañu lay bàyyi rek ak mbokki téléspectateurs yi Serigne Arona xam naa ne yàkkamti nañu la nga daal di ñëw rek comme ni ko Serigne Saliou defee ànd ko ak xale yi nga xamante ne ñu ngi sa ginnaaw bismillah dañu lay bàyyi rek ak kaddu gi usni ala man di fal bil khaybi wa artaji min hubus wa asirati lani usni ala man di fal bil khaybi بسرعة أذني على قلبي فالوعوى الخيب لا إله إلا الله وأرتجي بالحب سوى رسولتي لا أذني على من يفعل. بسم الله الرحمن الرحيم
suuf بالجزارات دون القاديات أسني على من ببل بالخير يهديني وأتجد بالحب بالعزات يهديني لا خطاب وأعني وأنا إلا لا قول وادي الثاني بذاتيني أسني على من قلبي قلبي يهديني وأتجد بالحب بالنبذ يهديني عبلي خابت له لا إله إلا الله غير موت بك سوى دوديني أسري على من بالباب الغيب يهديني وأرجع من قدر سودات يهديني كوف الأذى سرمدا الخير يا مليكي على سمرات يلي بالكعب والنوانين كوف الأذى سرمدا يا ملكي وسمرات يلي بالكعب والنوانين ناجيتني اليوم من وعدي لا إلا قلبي دعاء بالخفي من دماغ نواني سرمدا للخير يا ملكي وسرمداتي بالكعب والنون بمني واجني اليوم كسر الله يبارك إلا لا واجني اليوم كسر الله يبارك إلا لا واجني اليوم كسر الله يبارك إلا لا زنبي بابا دل وما زناني كوف الأساس سرمدا للخير يا ملكي وزمراتي بالكعب والنون والناني يا أكرم الله لم يسن خير الوامهد إلا لا جبت من أفعال مجنوني يا أكرم لم يزل بارا مقتدرا يا من لوات أوال مجنون سيدمنك وانتلي كل خير بالكل ترى بالولا بالودود كوتلي كل خير العير كل أجي وبلا إساب ولا لوتي jërëjëf Serigne Arona macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte kontaante ci ni nga xamante ne noonu la indee xasida yi sëñ Arona comme li ñu ñëwoon rek ci Baye Sall diggante puusante bi nga xamante ne am na ci jàng mi naka ngeen ko liggéeyee. waaw am njàng moom daanaka boo xasee am baat rek te am ak dégg moom daanaka
daanaka dootu mittiti te ay awkat da ngay def ak ñoom diir boo xamante ne nii di nga jàng loo xamante ni sax répété woon ko te nu an ci loolu ak miinante lay doon waaw njàng mi nag am na répété waaye répété moom man daa mel ni gis naa ko def ndax heure siñ seexu naa moom daa mel ni loo ciy jàpp rek da ngay mën a sensé wante xasida yi benn heure doo mën nga ci jàng ci ay xasida yu bare macha allah loolu rek moo ko waral waaw loolu tax njàng mel nii macha allah am na solo bu baax comme ni ma ko waxee muy eeru Seexuna Mbàcc bi nga xamante ne ni moom la yëkkati comme ni ma ko waxee rek boo ko xesee miin dina bëri noo xamante ne boo foo jaar rek day daal di doon yoon comme ni ñu ko waxee li ñu naan naggu mag moom du yàq ngooñ waaye ay xale lañu waaye bu ñu tegoo ci yoon wi rek macha allah da ngay xam ne ñi am nañu dég-dég te am nañu bëgg ak gëm-gëm ci li nga xamante ne moom la ñuy liggéey macha allah sëñ Mor dañuy lay ziarat bu baax a baax rek comme ni ñu ko defee naka nga gisee relation bi nga xamante ne yàlla suñu borom dogal na ko seen diggante. waaw kay sëñ Mamour mi lay ziare bu baax ñaan suñu borom mu defal la jàmm baax barki sëñ Tuubaa waaw di rafetlu ànd bu baax a baax di ñaan suñu borom mu dali ko yàggal bu baax a baax ñu dali ko àndante barki sëñ Tuubaa waaw sëñ Aroona wax dëgg di sunu xarit lool ñoo ga àndante xaside yi ak sëñ Baye Saltine mi koy ziare bu baax moom it ñaan suñu borom mu defal ko jàmm barki sëñ Tuubaa xaside yi moom it di kenn ci ñun yàgg di àndante xaside yi di dem fu nekk ñaan suñu borom mu yàggal taxawaay bu baax a baax barki sëñ Tuubaa xaside yi kontaan noonu bu baax a baax jërë ngeen jëf. macha allah comme ni ma ko waxee rek yaakaar naa ñi fi jaar ñëpp noonu lañ ko waxee mu nekk relation boo xamante ne boo xamee kenn ki rek macha allah da ngay daal di xam ñi ci des ndax néew na nga gis kenn ki te doo gis ñi ci des wala boo gisee kii tamit lu yàggul dara keneen ki dina la fekk ñu di leen jaajëfal bu baax di ñaan yàlla suñu borom comme ni ñu ko waxee mu dëgëral taxawaay bi gën a tappe xol yi ba lépp li nga xamante ni bëgg ngeen koo liggéeyal ci yoonu Serigne Touba yu rek ngeen defe ko ni mu leen soobe te mu ànd ak ngërëm sëñ Mor di ñuy daal di ñëw rek ak yow ci njàngum xasida mi nga ànd ko ak gaay yi bismillah. waaw auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sugi Serigne Touba ca kaw nu màggal Ahmadu Bamba bismillah na la jàllala na la jàmmala iman da ala Seexu Bamba نعمة على رب محمد أكرم يا الله عامي يا الله هيدا هيدا يا إلهي اسم النجاة أمين يا الكريم لا إله إلا المخيم حلير أزمان العظيم الكريم الكريم المقيم محمد كافي الخير ما يلخير لا إله إلا الله
محمد الأم بداية بعد النجاة عند سماء في المزام بعد النجاة عند سماء في المزام محمد صلاة سيدة بمن إذن صلاة سيدة بمن إذن مصطفى فاتزا من علي صلى ربنا جل ليلا وبارك الله علي صلى ربنا جل فوق كل الخيار محمد علي صلى ربنا جل ليلا وبارك الله أجل فاق كل محمد علي صلى ولا مرابا والأمر فاق محمد على الأبي آكل مصطفى على الذي وسبيكم بفعل محمد على الوزير سيف البزير أريد الخبير على الوزير صبر علي فبدي سلوخة سنة محمد على الوزير سيف البزير أريد الخبير على الوزير صبر علي فبدي سلوخة سنة yàlla ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf. macha allah sëñ Mor xam naa fi nga ko daggee moom gars yi dinañ ko xarab moom loolu moom mënul ñàkk ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte kontaante bu baax a baax daal xam naa fii moom bu ñu fi tegoon trophée moo ñett ñi war koo jël tey jii yaakaar naa Diop da koy ñibbeewaat waaye kenn du ko jël ñu leen di jaajëfal bu baax a baax rek comme ni nga xamante ne noonu la indee xasida yi di am mbégte kontaante bu baax a baax sëñ Mor yaakaar naa yow moom xanaa war ngaa def répété. waaw xasida yi de moom ñu ngi ci rek maanaam daa répété si moom nag taxu koo bari lool nag mais nag gars yi baax yi di ay jàmbaar lool mon air bi lool nag di ci jàmbaar ñaan suñu borom mu dal leen ak tànn bu baax barki Sëñ Tuubaa répété yi moom daanaka taxu koy bari gars yi moom da ngay yëkkati rek ñu fekk si la ci mel ni Sëñ Saliou nekk Sëñ Aroona di jàmbaar lool ak Sëñ Saliou jot mais gars yi baax yëpp jërë ngeen jëf. macha allah comme ni ñu ko waxee woon rek lii mooy relation bu sincère bu ñu koy wax ndax kenn ku ci nekk gis nga ñoom ñett fi ñu fare waaye kenn ku ci nekk bu yëkkatee yenn awukat yi ñooy yëkkati waaye tamit kenn ku ci nekk bu yëkkatee sa morom day bokk ci li nga xamante ne mooy aw bi te yaakaar naa mooy nekk sax tête de file boobu comme ni ñu koy waxee di leen jaajëfal bu baax a baax day firndeel rek comme ni ñuy wax ci relation bi du ñu mën lu dul ñaan suñu borom mu gën leen a dëgëral bu baax a baax ndax lii dafa doon loo xamante ne macha allah yombul nekk ay ndaw nekk ci xasida yi bëgg lu ngeen bokk li ngeen di bañ képp ku leen gis di leen di naw ngir Sëñ Tuuba waaye képp ku leen gis di leen di bëgg ngir Sëñ Tuuba ak xasida yi kon loolu dañ leen di ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom defal leen ci tawfeex ba lépp lu ngeen ciy séentu suñu borom defal leen ko ngeen di dagg ay billet avion di gën di dem di jàngi yàlla suñu borom def na ko ndax ñi nga xamante ne nii ñoo koy def
yaakaar naa ci yoon wii la ñu jaar te ci fii rek mooy fi nga xamante ne fi la ñu jaar kon sëñ Saliou loolu ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom defal leen ko ci barkeb Seexul Xadim di jaajëfalaat bu baax a baax mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun ci jataay bi ñu di leen fàttali rek ñu ngi ci ngontum xasida mi nga xamante ne ñu ngi ko baaxoo di àndal ak jànkati xasida yi waaye tamit di jaajëfal bu baax a baax suñu bokki sponsor yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun jataay bi di waa Bawol Déco waaye ak ki nga xamante ne mooy El Pro National moom mi nga xamante ne moo yor photo yu leer yi képp koo xamante ne am na xew rek bu jaaree ci ñoom dinañ la ko décorer ba mu normal waaye tamit photo yu leer yi nga xamante ne image yi fii rek la am kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax kon dañuy ñëwaat rek ci sëñ Saliou ginnaaw bi nga xamante ne yëkkati ngeen xasida yi sëñ Saliou lan moo ko dugal ci njàngam xasida. waaw kay jërëjëf sëñ Mamour sëñ Saliou daal su ma waxee de sama jur daal man ci xasida daal man laa jur rek fekk ko samay waajur ne ci samay mag ne ci xasida daal man laa jur moom wax dëgg loolu laa mën a wax sama carrière lépp ci xasida laa ko def waaw xasida moom dama koo bëgg rek ak jagleel la sunu borom moo ma ci nettu wallaay ñu ngi ciy sant borom Tuubaa bu baax ci sant yàlla nag mënu ci nettu mënoon na noo nettu ci leneen waaye ba mu nettoo ci Sëñ Tuubaa rek sant nañu bu baax a baax di siyaare bu baax sama waajur sëñ Saacin di ko nuyu bu baax nga xam ne lépp moom la doon Baay Faal bu dëggu ñu ngi koy siyaare bu baax ne daa juddu fekk xasida yi comme ni ko ñeneen ñi waxe rek damay dégg ñu naan xaalisu nangam la ñu ma ngentee waaye moom tamit bu juddoo fekk ay waajuram ak ay magam nekk ci xasida yi kon mën nañu ne moom ci xasida yi lañu ko ngentee mu nekk loo xamante ne kenn du ko natable ndax bu ñu ne kuy sa waajur ñu ne Serigne Issa Tine ñu ne déedewaat Serigne Mame Mor Tine féete fee ñoom Baye Serigne Tine mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ci famille bi rek macha allah ku ci téye micro rek da ngay xam ne kii am na cër ci xasida yi loolu ñu leen ciy ñaanal bu baax a baax waaye di ñaanal bu baax a baax kilifa gi nga xamante ne moo leen nampatal ci loolu di Serigne Issa Tine di ko ñaanal yàlla suñu borom genn koo wéral ay cëram genn ko fee yàggal bu baax a baax ci barkeb Seexul Xadim kon dañu ñëw rek ci Serigne Arona dégg nañu ni nga xamante ne noonu nga yëkkatee xasida yi maanaam Serigne Arona lan moo ko dugal ci njàngum xasida. waaw sëñ Mahmoud moom njàngam xasaayit moom daanaka dama ràññee rek gis ci sama bopp moom ma la expliqué ne lii moo tax ma dugg ci te bu ma ràññee xëy bu nii it ci xasaayit laa nekk mosuma yëngu ci lenn lu xasaayit te it bëgg naa ko bëgg goo xamante ni dama cee dëgër bopp bëgg gi ma bëgg xasaayit moom dama cee dëgër bopp ñi ma dëkkat sax xam na dama dëgër bopp ci bëgg gi ma ko bëgg moo ma gënal lépp àddina lépp luy may xaalis njàngam xasaayit moom la gënal wax dëgg naa yàlla moo tax sant naa ci yàlla bi ma yore suñu borom mayee kattan gu ma ko defee ak matériel bu ma ko defee ndax di nga bëgg a jàng doo am baat mbala doo am ak dégg mbala doo mën a jàng xasaayit mbala doo mokkal loolu lépp nag bu la ko yàlla tigilee ci li nga xam ne moom nga bëgg loolu sant yàlla la wax dëgg naa yàlla macha allah loolu sant yàlla la ndax képp ku ci nekk bëgg na bu juddoo rek nekk ci xasida yi moo xam loo xamante ne nii da koy fesal la wala loo xamante ne nii du ko fesal waaye yéen ñi nga xamante ne da ngeen a nekk ci xasida yi comme ni ko sëñ Muntaxa daa waxee rek xaas ngeen am waaw loolu nañu koy bàyyee xel bu baax a baax muy dëgër bopp googu nga xamante ne dëgër nga bopp ci xasida yi gën cee wéy gën cee tegg sa tànk te xam ne foofu mooy mbir mi dafa doon loo xamante ne lu jafe la nag lu jafe la surtout ci milieu bi nga xamante ne ci la ñu nekk kon mbir boo ci nekkee il faut mu jaral la comme noonu nga ko wax na la gën a jaral moo ko ñi nga xamante ne ñoom nga ko àndal yéen ñëpp rek ñu leen di ñaanal bu baax a baax maanaam lii dafa doon loo xamante ne lu jafe la ci dëkk bi kon boo ci nekkee il faut nga am ci fulla ak fayda gën ko jox cër bu baax a baax kon loolu noonu nga ko waxee rek ñu ngi lay dagaan ngeen gën cee nekk noonu sëñ Arona maanaam dañu ñëwaat rek comme ni nga xamante ne noonu la yëkkatee xasida yi damaa gis tey sëñ Arona dafa fare ci sëñ Seexuna waaye dafa am ñeneen ñoo xamante ne dañu naa sëñ Arona dafa fare ci sëriñ nu ñu koy waxeeti Abdoulaat Say Guèye maanaam ñaari jànkat yooyu naka ngay doxe ci seen diggante boo njàng mi boo ci duggee du jaxasoo. waaw sëñ Mamour xam nga jàng daa doon loo xamante nii
doomu aadama yi noo ko jàppe wut métier waaye njàng métier la te daa doon loo xamante ni xam-xam la bu ñuy dem gëstu ji ko xam-xam boobu nag boo demee ba ko yor ko sa bopp léegi yow yaa xel di jàng di jeexal nit ñi mais yow doo joxal sa bopp ndax yow li nit ñi yem naa la nangam yow sa bot fi nga ko teg ak fi nit ñi xool ci yow weesu nga foofu te jàng daa doon loo xamante nii da ngaa war a ràññeetle béréb bu ne ak na nga fay jànge moo tax façon njàngeen mu ne nga war a yor nga xam ne boo nekk say awkat di nga mën a jàng dina neex te say awkat du dik boo nekk say awkat di nga mën a jàng dina neex te doo nekk te du bokk ak yow boo weetee ak sa bopp ab jànkat da ngaa war a nganaayoo ak ay rajas yoo xamante nii ndax ab jànkat bu ñu xamee ne jànkat nga am na béréb bi boo fa teewee mun la laa jàngloo te boo nekk say awkat mu nekk fa di xaar say awkat loolu baaxut ci jànkat ab jànkat da ngaa war a nganaayoo ay air yoo xamante nii soo weetee di nga ci mën a suturlu waaw loolu donc moo tax ñu boole air yooyu. macha allah comme ni ma ko waxee doon na loo xamante ne lu am solo la daan naa ko dégg ci ku mel ni Serigne Moustapha Ndour di ko ziare bu baax a baax dafa demoon ba bu yëkkatee kenn ku ci nekk day xam ne jàmbaar yëkkati na waaye dina tollu moment boo xamante ne nii awukat yi dañuy xaw a neew ba bu yëkkatee il faut mu feeñ kon comme loolu nga wax rek dañ la ciy jaajëfal bu baax a baax ab jànkat dafa war a am lu muy gànnaayoo comme li ñuy wax rek jinax daa war a bari pax bu ñu nee nii rek mu dugg ci benn pax kon loolu comme noonu lay demee rek sëñ Mor ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit macha allah comme ni ñu ko waxee lan mooy li nga xamante ne nii moo sabab sëñ Mor tàbbi ci njàngum xasida. waaw kay sëñ Mamour jërëjëf kontaan nañu baax ci laaj bu am solo bi yan suñu borom mu defal la jàmm baax. waaw sëñ Mor di xaside yi di wax dëgg dimbale sëñ Tuubaa rek wala sëñ Tuubaa moom ku mu dara dimbali moom da la xëj ci ba nga ñëw ci moom boole ci boppam barki sëñ Tuubaa wax dëgg di ci ànd ak gaa yu baax yëpp di ci dem fu ne bu daayira amee ñuy sol suñu bolog di parafito di dem ngir bokkat yëkkati ñu xam ni ci quoi sëñ Saliou Dione mais di ci dem fu nekk di dem di dox ay kokeek ñoom boox nderep ak fépp ñuy dem ngir bëgg ci aw tur daal ñaan suñu borom mu defal ni ci taw feex baax kaw yëkkati ci bu baax a baax kenn bañ a suufe barki sëñ Touba jërëjëf. amin barki sëñ Touba comme ni ñu ko waxee rek loolu moom bu ngeen ci wéyee incha allah yàlla suñu borom dina leen defal li nga xamante ne bëgg ngeen ko ci waaye sëñ Mor est-ce que moom am na beneen air boo xamante ne mu ngi koy ganaayoo comme ni sëñ Arona wax. waaw sëñ Mamour waaw loolu day am ndax maanaam comme ni sëñ Arona wax léegi rek maanaam jànkat moom da ngaa ganaayoo ay kii air yoo xamante ni bu gaa yi teewul da nga koy mën di yëkkatiwaale comme noonu di ci am solo. mais comme it bu gaa yi teew it boo mënee di yëkkati ñàkkam aw gaa yi di aw bu baax loolu di ci am solo ndeysaan jërëjëf. macha allah comme ni mu ko waxee rek yaakaar naa kenn ku ci nekk ci ñoom rek am na benn heure boo xamante ne mu ngi koy ganaayoo xam naa li des ci waxtu yu bariwul waaye Serigne Saliou dañuy ñëwaat ak yow rek nga jaar ak mbokki téléspectateurs yi ci beneen heure rek boo xamante ne mën nga cee ànd ak ñoom. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ablil widaada xulil muraada yaa man araada bila kiraa widaada xulil muraada yaa man araada bila kiraa ablil widaada yaa man araada bila حبل البراء الحرورة عبدا زرورا لكل راي حبل البراء الحرورة عبدا زرورا لكل راي واذكر خلال كلامي عجل كلام على ولم تراي Tamara,
macha allah ñu ngi lay jaajëfal bu baax Serigne Saliou Tine comme ni ma ko waxee rek lii dafa doon loo xamante ne mënul woon a ñàkk jaar na Daaru Salaam wàcc si ba ci ki nga xamante ne nii mooy sëñ Mbàkke Madina mu nekkoon tamit jëm joo xamante ne ku bëggoon alxuraan la moom sëñ Mbàkke Madina moo loolu dafa doon loo xamante ne mag ñi firndeel nañu ko ñu di ko siyaare bu baax waaye tamit di siyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xamante ne nii fare nañu côté boobu di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax sëñ Saliou ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci njàng mu am solo mi sëñ Saliou dañu doon dégg ngay jaar ci sëñ Ndiasse Diouf lan moo waral relation boobu sa diggante ak sëñ Ndiasse. waaw kay sëñ Mamour jërëjëf sëñ Ndiasse Diouf nag dafa nekk sama warale doon sama xarit sunu borom boole nag bëgg ma lool moom it di ma nimeku def ma ko mboppam ma dégg ay eram mu neex ma lool xam nga jànkat moom léeg-léeg nit jàng loo xam ne nii sa baat da koy mën soo ca demee rek mën nga caa am dara moo tax fu ma yëkkee de sëñ Ndiasse rek nit ñi faw ñu déglu ma loolu rek a tax ma koy jàng ci eram jas bul xulóob daanaka laa si jàng ak bax baxaa wallaay loolu rek moo tax maa ngi koy siyaare baax di ko ñaanal saa borom guddal fanam biral ko bu lim naan ci xasida yi mu yëkkati mu yëgale ko jërëjëf si Mamour
macha allah am na solo xam naa du ñàkk tuuti nga may ñu ci ay bayit yu ndaw rek ñu jëkkante ak temps bi bismillah. xam-xam xayrul basari wasal xiyaari sumare ilaa siwi sakaburi kal badri wasta anjumi xam-xam xayrul basari wasal xiyaari sumare ilaa siwi sakaburi kal badri wasta anjumi yawman bi sadan nidal yawman bi sadan nidal mutahar fi rijal yawman dal wal wajm wasalikal yawm fala lisiti da'in wa لفرتغاء الوصل لكل زاز مسلم يوما به خلافا ما خلا دارا كبيرات الكلام jërëjëf Serigne Saliou ñu ngi lay jaajëfal bu baax di profito di ziare bu baax a baax Serigne Diassy Diouf di ko ñaanal bu baax yàlla suñu borom dëgëral ay taxawaayam di ko ñaanal lépp li nga xamante ne bëgg na ko ci xasida yi yàlla suñu borom defara ko ak mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñoom yëpp Serigne Arona dañuy daal di ñëwaat ak yow rek nga daal di ñëw ci xasida yi rek bu ko defee ñu jëkkante ak temps bi bismillah. أمراد والممات وعازمي من زمت على مريم ما كان قبل الخلق العالمين واتلغي كان ترضي عن لا إله إلا زمتي فمن العالمين ما كان قبل الخلق جاءني دمينا ما كان قبل جاءني دمينا ما كان الخلق من بنينا ملة الأمينة والأمينة سيدام يجب تبابا أمينة ملك الأمينة والأمينة تبابا محمد رسول الله ملة الأمينة والأمينة سيدام يجب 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 كتاب باخد الأمينة ملك الأمينة سيدام سالم بدن الدين ومقل كتاب باخد الأمينة سيدام نراد مكارا إلا لدى باقني يلتقام الخبم الخبر مكارا إلا لدى
الخبر عدمك إلى الرداء إلى الرداء عقل الجواب طيرت ولا عدمك إلى الرداء إلى الرداء باخني يلتقامل الخبر عدمك إلى الرداء إلى الرداء عقل الجواب طيرت ولا عدمك إلى الرداء إلى الرداء باخني يلتقامل الخبر والخبر عدمك إلى الرداء إلى الرداء عقل الجواب طيرت ولا عدمك إلى الرداء إلى الرداء باخني يلتقامل الخبر والخبر عدمك إلى الرداء إلى الرداء عقل الجواب جلال ربي يا تعالى عبد الله مديانا دررا فانخد الله وما إلى رجال ما إلى رجال كل خمر جاك هذا تماما يقين لم يأذى وسمع انت فادي الحدا والأخوات ما إلى رجال ما إلى رجال ما إلى رجال كل خمر جاك هذا تماما سمع الذي والبرايا وسمع ولا إلى رمى غادي قبل غاد للأمل كما إلى رجال كما إلى رجال ما إلى رجال كل خمر جاك هذا تماما أحمد جل بيرك أما جل جيرا أما جل بيرك أما جل جيرا أما جل بيرك أما جل جيرا أما جل تي وركو سب سير جوبا أما جل بيرك سندام بيا بيرك بيا رام والله يا مجنون كل جج جلا دات فر أما جل باوان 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 أما جل abaya nan se bambaya didanan jala dalu tadi ke la mera la bambaya didanan jala datu bambaya jala bawan jala datu bambaya jala bawan abaya nan se bambaya didanan se bambaya didanan la daya nan se bambaya jërëjëf sëñ Arona ñu di la jaajëfal bu baax xam naa temps bi moo xat rek moo tax ñu dagg ko waaye kenn ku ci nekk xam na ne li ñuy wax rek li duuf ci nag wi yëpp mënul demandoo ci cin li kon xam naa du ñàkk yeneen i jataay ñu amal ko sëñ Mor dañuy daal di ñëw ci yow rek nga indiwaale sa kaddu gu mujj ñu daal di commencé tëj jataay bi bismillah. waaw kay sëñ Mamour ñi saarewaat baax ñaan suñu borom mu defal la jàmm bismillah سدل لسان لا يرجى ومان أشير برايا عن لسان جنان باغن سيان أشير برايا سعد لسان لا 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 ومان Ahmad Bamba Sabi lisan la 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 Yamana la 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 Sabi lisan la la Ahmad Bamba Sifat daira Allah
الدلال أبو الخلال خلف زرع من الدلال أبو الخلال خلف زرع عن قفيالي هنا الدلال أبو الخلال خلف زرع من الدلال يا خير رب المرب يا بتاع قلبي يا خير رب سنبamba كير تجاره يا مولى الموت يا خير رب المرب يا بتاع قلبي رسول على المدار من المدار يقول يا واي أمن الليل لا من الله
ci man ma te ko rabi ñëw na fallo ndax bu wala adiru ko ko ho ju ma de wala du ba de mo tax nan ko nan ko ali nan nga ani ko ko bay da am jaay bay wa te ko dan ko ni nan ko te ko dan ko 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 te ko dan ko sa salu ba te ba ko du do raw ay wa du do raw te ko la be mam ne ko ya borom jàmm bi ay borom jàmm na xula ko borom jàmm ya ni moom te taxula do koral ya te taxula ala ji fal bayo ma de mon de taxula bayo fal bayo ma de mon de sama sama bayo de bayo ma de mon de sama bayo fal bayo ma de mon de sama bayo de bayo ma de mon de sama bayo fal bayo ma de mon de sama bayo de bayo ma de mon de sama bayo fal bayo ma de mon de bay karim fallino sëñ Fallu mooy sa baay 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 sëñ Mbàkke Madina sëñ Bamba gërëm na la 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 Madina Bambali sëñ Bamba gërëm na la Madina Bambali sëñ Bamba gërëm na la sëñ Mbàkke Madina sëñ Bamba gërëm na la Mbàkke Madina sëñ Bamba gërëm na la macha allah sëñ Mor ñu di la jaajëfal bu baax macha allah am na solo xam naa ingrédients yi ci biir moom kenn mënu koo misaal moom macha allah am na solo sëñ Mor da ngay daal di ñëw rek sa kàddu gu mujj nga tàggoog mbokki téléspectateurs yi ba ko defee ñu wàcce jataay bi bismillah. waaw kay sëñ Mamour ñi saara baax mboolem ñi teew ci plateau bi ñëpp rek di ñaan suñu borom lii ñàggu taxaw lu bare barki sëñ Tuubaa di saara baax mboolem ñi fi teew ñëpp rek sëñ Baye Sall di ñu koy saara baax di ñaan suñu borom mu defal ko jàmm di saara baax sëñ Arouna Diouf di ñaan suñu borom mu defal ko jàmm baax barki sëñ Tuubaa xasida di saara gaay yu baax yu ñu àndal yëpp di ñaan suñu borom mu dellu leen defal jàmm njëga àndante liggéey baax a baax di saara baax sëñ Mamour tamit suñu borom yàggal taxawaay di saara baax gaay yu baax yu fi teew sëñ alaaji yéen ñëpp yéen di saara baax di ñaan suñu borom ngeen yàggal taxawaay liggéey bi am na solo lool ñaan suñu borom béykat di ko lool am na solo jërë ngeen jëf kontaan noonu baax rafet loolu lépp jërëjëf yàlla na ñëpp am jàmm jërë ngeen jëf amin yàlla na ñëpp am jàmm sëñ Arona ñu di la ziarat bu baax a baax sa kàddu yu mujj nga tàggoog mbokki téléspectateurs yi. di ñaanal ñëpp jàmm rek di ñaan saa borom def jàmm ci réew mi di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha yàlla saa borom guddal aw fanam di ñaanal baax mboolem ñu nu bokkat plateau bi ñu nekk ci biir saal bi ñëpp saa borom guddal seen fan te jéggal ni seen i bakkaar di gën a suñëwaat ci xasaay di ndax xasaay di moom daa doon loo xamante ni daa doon liggéey boo xamante ni moom boo ci nekk doo xam fulla si moo tax ñu bari dañoo jàpp ne jànkati xasaay yi duñu taxawal te loolu du yoon jànkat yi dañoo nekk ci lu wera loolu la ñu war a xam waaw incha allah loolu mooy sama ko dëgg mujj macha allah loolu moom sikkuwul ndax ñu ci bëri rek bu ñu gisee jànkati xasida yi maanaam dañ leen di bëgg a dekkal foo xamante ne dekkuñu fa te maanaam liggéey bi demewul noonu li ñu naan loo xamul rek na nga ca maandu noonu rek lay demee kon comme ni nga wax rek yàlla na suñu borom gën leen cee nampatal bu baax a baax ci barkeb Seexul Xadim sëñ Saliou dañu lay bàyyee kàddu gi rek nga daal di tàggoog mbokki téléspectateurs yi bismillah. waaw kay sëñ Mamour jërëjëf maa ngi siyaare bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan saa borom yeggal ko fi lool wéral ko di siyaare bu baax mbokki ñu nekk Touba Refane suñu kilifa yi di siyaare bu baax a baax suñu yaay di ko ñaanal saa borom yeggal ko fi barkeb xasida yi moom it dama koy siyaare bu baax di ko ñaanal saa borom yeggal ko fi xam ne daa bëgg xasida lool ak sama waajuru góor si Isaatine maa ngi koy siyaare bu baax di ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mbooleem kilifa yi nekk ci Touba Refane di siyaare bu baax si Mamortine sama jawriñ nga xam ne
bayit ma mën ci xasida rek moom moo tax ba may nekk xale bu ndaw boobu la may yóbbu ci kuréel bi moo tax dama ko ciy sant bu baax di ko ñaanal ak samay mag yëpp Baye Serigne Tine nga xam ne kenn la ci man sëñ Abdou Bal maa ngi koy siyaare bu baax moom te di kan ci man ak sëñ Fallu bëgguñu sax ma liggéey yàlla xam na ko ci xasida rek ñoom lañu bëgg ma nekk maa leen di siyaare bu baax di ñaan saa borom dafa leen xewal seen yéene ci man ñu àggale ko xam naa fi nu ma teg maa leen di siyaare bu baax di leen ñaanal ak sëñ Mbàkke Sylla sama xarit daf ma bëgg lool ngir sëñ Tuubaa maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi wéral ko ak mbooleem ñu ne seqal liggéey bi rek alaaji maa ngi koy siyaare alaaji ñing sëñ Saa Jóob mbooleem ñu seq liggéey bi rek sëñ Mamour maa ngi lay siyaare ak moom gaa yu baax yëpp ak Baye maa ngi siyaare ñëpp di siyaare waa Touba Refane ak Seex sama mag nga xam ne sunu kilifa la doon ko mën a jàng lool ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare ñii nga xam ne samay seex lañu sëñ Mor moom sunu borom moo nu boole man dama ko bëggal sama bopp maa ngi ñaan lu ab jànkat di am ci xasida mu am lu ko kawe barke sëñ Tuubaa kenn la si man loolu moom ñëpp xam nañu ko moom wallaahi ak sëñ Arona moom it kenn la ci man nga xam ne sunu borom sëñ Tuubaa nu boole ñu xasida ko loolu nag sunu borom moo koy def xam ne fu ñu toog di jàng rek nga xam ne ñii moom am na lu leen sëriñ bi def maa ngi leen di ñaanoon bu baax saa borom yàggal leen fi macha allah li ngeen nam ci xasida yëpp ngeen metale ko ak sama rakk yi baax yi sëñ Saaliw Paa Musaa Jibi bàyyi maa ngi koy siyaare ñoom ñëpp bàyyi faya ak Murtala Falu mag ñoom ñëpp jëli maa ngi lay siyaare Xaadim bu baax ak Seex ku lim daal da ngay juum wala doo metal maa ngi siyaare waa Refane gépp sama soppe yi xale yi maa ngi leen di siyaare bu baax ba Aliou maa ngi koy siyaare Madina am saas nga xam ne moom ma tuddee Madina bu tur wawu law maa ngi koy siyaare bu baax a baax di ñaan saa borom yeggal ko fi barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf maa ngi siyaare bu baax waa daayira yu nekk Touba Refane gépp waa daayira di jiital Sëñ Issa Diop Oustaz Diouf Faye ñoom ñëpp maa ngi leen di siyaare jërë ngeen jëf macha allah sëñ Saliou ñu di la jaajëfal bu baax sànq da nga tudd góor yàlla gu am solo muy ki nga xamante ne mooy sëriñ Mbàkke Sylla nekk wala re woo xamante ne bëri nañu lu ñu xam ci moom sëñ Mbàkke ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la ñaanal jàmm ak tawféex di la ñaanal bu baax a baax mbootum alxuraan fekk la fi nga xamante ne fi nga nekk muy ci lawunte di ko ñaanal bu baax a baax ki nga xamante ne nii mooy sëriñ Maxtaar Sylla nekk rakk ci moom di ko jox wàccu waayam bu baax a baax noonu la ñuy ziyaare bu baax mboolem mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi àndoon ak ñun jotaay bi waaye du ñu fàtte ki nga xamante ne mooy sëriñ Modou Tine ñu gën koo xam ci sëriñ Modou Xelkom bokk ci Miftaawul Xuyóori wal Maram di soppee sëriñ Moussa Faye xasaayid di profito di leen jàllaleel benn message rek muy cant gi nga xamante ne war nañu koo amal le 3 juin bi ñu jëm incha allah ñu war koo defee fële nga xamante ne mooy Ndakaaru ca kar ci kër Xaadim ñu di ci woo mboolem mbokki jànkat yi yëpp rek di leen ci woo ca bés booba noonu la ñuy ziare bu baax a baax mboolem jànkati xasida yi nga xamante ne ñu ngi nekk ci tund Touba Refane ak li ko wér waaye fii ci tund wi dafa am ñoo xamante ne faw ñu jiital leen ci cant gi muy ki nga xamante ne mooy Serigne Moussa Faye Serigne Mam Mortine Serigne Abdoulahi Diaw ak ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoulahi Ñing ak ki nga xamante ne mooy Serigne Baysung ñii dañoo bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoo téye ñi nga xamante ne ni mooy jànkatum jànge maanaam xasida yi ñoo ko téye bi ñu fàttee ki nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima Mbaye Caanaar di ko ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom defal ko tawféex ñii dañoo nekk ñoo xamante ne référence lañu fii ci Touba Refane kon fu ñu mën di toll nañu leen di ñaanal yàlla suñu borom gën a dëgëral seen taxawaay gën leen a defal tawféex bu baax a baax waaye duñu fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci suñu kanam suñu mbokki techniciens yi nga xamante ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi suñ ci jiitalee Serigne El Hadji Faye El Hadji Ñing ak ki nga xamante ne mooy jëriñ yàdd maa ngi tuub bu baax a baax ak ki nga xamante ne mooy sëñ Issa Diop imam sëñ Modou Baye yéen ñëpp di jéemoo Fadel yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne amal ngeen ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla suñu borom mu defal ñu tawféex defal ñu saadatu daare nii jataay bi xam naa sëñ Saliou sëñ Mor
xam naa jataay bi moom du yem fii incha allah dinañu ko programmer waat ndax tey moom kenn jëlul coupe bi te incha allah dañoo bëgg trophée bi kenn jël ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di wax asalaamualeykum wa rahmatullah